mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kaat yéen ci xibaaru météo yi ay bis bi ñu jógee géej gi amoon na gannax mais gannax boobu dal na bu baax li gën a fës nag ci xibaaru météo mooy asamaan soo xam daanaka bariwul ay niir ànd nag tamit sedd boo xam mi ngi feegum da tey sedd bi ci guddi gi jàpp ci fajar gi sedd boo xam sax gën naa ràññale ci soowu réew mi ñu xool niir yi nu muy demee boo xoolee Afrique sowu jant bi yëpp daanaka asamaanu Sénégal daanaka bariwul ay niir yu xaw a yem rek la ñuy am niir yooyu jóge ci géej gi daal di laal tuuti surtout ci bët saalum réew mi côté Casamance jàpp Kédougou mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am ak ngelaw loo xam mi ngi upp ngelaw jaas mi ngi commencé upp tànk indaale mbooy moo xam niñ ko gën a ràññale ci côté Fuuta bi ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi daanaka ubbale na bu baax ci côté réew goxuxaan yu bëri parce que ñaar fukki degré juróom benn mooy seddaayu guddi gi nga xam mooy gën a tuuti moom ak Kolda na am fukki degré juróom benn ci guddi gi fu mel ni Diourbel tamit dina sedd lool guddi gi na am fukki degré juróom benn Ndakaaru na am fukki degré juróom ñett Ndakaaru tamit dina sedd parce que fan ni boo doon xoolee Ndakaaru daanaka moo daan gën a ñàkk seddaay ci guddi gi mais bokk na ci goxuxaan yi nga xam tamit na am ab sedd moom ak Mbuur na am fukki degré juróom ñett côté Casamance tamit naka noonu bu ñu demee ba côté Ndar tamit na am fukki degré juróom-ñaar dafa mel ni Bakel daal mooy xaw a ñàkk seddaay tuuti na am ñaar fukki degré ñaar ci des yëpp nag fukki degré juróom benn fukki degré juróom-ñeent la ñu am diggante Tambacounda ak Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag bëccëgu talaata gi ñu xool tàngaay bëccëg gi nu muy demee daanaka sax tàngaay amul parce que Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñett lay am diggante guddi gi ak bëccëg gi Ndakaaru na am ñaar fukki degré yu ci yokk parce que guddi gi fukki degré juróom-ñett lay amoon bëccëg gi dem ba ñaar fukki degré juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-ñett sax mooy gën a tuuti ci bëccëg gi parce que di ci des yëpp fanweeri degré lu tegal rek dañuy am maanaam fanweeri degré lu tegal nag tekkiwul dina am tàngaay parce que dina am tàngaay boo xam ne dina gën a ràññee lu fu mel ni Kaffrine foofu fanweeri degré juróom-ñett lay am mais ñeent fukki degré daanaka amuñu ko jox ko xam yu bëri fu mel ni côté Casamance nag fanweeri degré juróom benn moo gën a maasee nañ ko am Ziguinchor am ko Sédhiou am ko Kolda bu ñu demee ba ci côté Matam mi tamit nañ am fanweeri degré juróom benn ak fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax daanaka amuñu ay niir fi ñu xaw a am ay niir rek mooy bët saalum bi ak côté penku réew mi ay niir yu xaw a yem la ñuy am mais gox goxaan yu bëri nag asamaan si dina leer bu baax a baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay guddi gi ak bëccëg gi mi ngi fi ba tey ak température yoo xam daanaka du yàgg ñaar fukki degré bëccëg gi nag maanaam tàngaay bi tamit du ràññeel lu baax parce que fu mel ne Ndakaaru ñaar fukki degré juróom-ñett rek lay am li ci des yëpp ay fanweeri degré ak lu tegal la ñu am raw gàddu gi nañ ko am Kaffrine ak fanweeri degré juróom-ñett donc mbokk yi loolu la ñu indiloon ci ab tënk mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi ak YouTube ak Twitter ak page Facebook bu ANACIM pour information yi ñu gën a ràññeetle ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam